أشين مجمعة والكاف والراء للراء والباء والباء والراء أشين مجمعة virtuel bi comme ci internet bi te boobu liñ ci jublu woon tam du dara lu dul gis nañ ni mënees naa toxal majalis ci daara yi dugal ko ci internet bi ndax internet dafa jëlaale am compte lépp ba ci doon ko mu yenn daara nekk fa ñuy jàng téere si ci waaye ba ma koy tàmbali sax mën naa wax ni jëlul ma ko bu baax au sérieux amoon naa pas-pas bi waaye jëlul ma ko moom au sérieux bu baax daal waaye ndekete daa yitteel nit ñi daa nga xam-xam day noonu doomu aadama rawatina li ñuy tuddee ay faratay démb nga xam ne damaa dem mën ko nekk su ko ñàkkee itam ba taxawee di julli moom ci jëm boppam day xam ne nag nax boppam ndax def xam si dara te du taxali ko moom léegi nag ñu ne woon foofu nañ essayé rofu sunu bopp ma defoon ci benn vidéo bi boo xam ne damaa waxoon ni boole ku bëgg a jàng téere si bi moo xam ne koo xam ne jàngoon na ko waaye bu ñu génnee dem liggéey fàtte na ko kooku nañ woon ci daara koo xam si ne xamul woon ay faratay démb li waral mooy moom dafa mën a jàng kooku nga ñëw koo xam si ne bëgg naa jàng ak fii ci ñoom ñu lañ ko def mbooloo mi nag fabriqué ci noo xam ne daara ji 2000 personnes ñu tàmbali woon yi war naa ci 5 ñu jàng foofu ñu jàng ñu juróom-ñaari téere groupe yu bari nag yenn yi groupe weccoo la ci des groupe privé la nga xam ne daanaka dars bi rek koy dugg amul sticker amul dara loolu moom moo gën a yaatu ñoom ñooñu nag dañu doon yaay ya dañu def seen première rencontre donc indi ko ci pencum Cheikh Ibrahima donc dañuy doog a gisal parce que da nga naan gis dañu daan dégg nii rek il faut que ñu créer benn retrouvaille ngir ñu xam ñi seq liggéey bi ni ñan la ñu def si ko woon mu jàll ñu def ko assemblée générale mooy xeexoo boobu ñu mujjee def assemblée générale yaay carte de membre yi bind procès verbal bi yóbbu kii di déposé ko ngir am association daara yaatal ko ci war léegi nag li ñu bëgg a tàmbali mooy ginnaaw njàng bi ba mu association ngir di taxawal islam ay doomu daara lañ ñu daara alxuraan yi ñoom fi mu toll suñu borom julli ñi rek lañ leen batale état mënu ci dara te julli ñi ñu nga war léegi utal ay basan ñuy toog ndax seen i jaboot fa nekk ñoo war di tabaxal mbaar ngir nawet bi bañ ko yàq seen jàng ñoo war di tabaxal ay wanag ngir fa lay bañ a faarante ñoo war léeg-léeg korite wala tabaski daara ji liggéey junniy ndigu ñu ngi nekk ay pièces ñii ñu barkeeloo woon naa ñaar yére ñii ñu ñett yooyu daara ji boole ko paqueté ko dem jox leen ñu sol soo defee ñu loolu liñ si tubaab ñu jàngal téere yi la ñuy xaw a tarifee su ko defee suñu àdduna ak suñu àllaaxira di ci jagaale te su boobaa itam mbooloo mi ko seq lu dis ci ñoom ndax ginnaaw ay junni lañ te lépp di seen biir am na ci loo xam si boo soxla woo basam bu ko mbooloo sotti tool mën nañoo am lu bari loolu daal mooy yitte ji léegi deuxième édition bi nag suñu soxla sama turandoo éditorial bi lañ ko war a def mooy salle bi nekk fii ci mairie muy salle boobu université am foofu man la mooy salle bi parce que 800 places لمن لو العين كبي ونوني وزاهز القوم جمال